Salam alaykum wa rahmatullah ñu ngi ziar ñepp sét ñu fekk ci salle bi ñu ngi leen ziar di leen balu aqa di ziar señ bi assalamu alaykum wa rahmatullah ta'ala wa barakatuh kan wa alaykum assalam wa rahmatullah wa barakatuh jona aïcha bu ñu kitalé té sante té bo bi tabarak wa ta'ala té julli ci yoonte bi alayhi salatu wassalam sallallahu alayhi wasallam santinu alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin الحمد لله الواحد الأحد الحمد لله واحد الأحد الحمد لله حق حمده الحمد لله حق حمده الحمد لله على كل حال الحمد لله على كل حال ثم الصلاة والسلام ثم الصلاة والسلام على سيدنا محمد رسول الله على سيدنا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم نو سيار سونو خار يي نيك partout dans le monde fofu way nek rek di siwu seni comme média bi di ci jëlé yi tamit nak yi lay jar yi yépp comme ni nga xarit fi bayiko légui tay yenn fi tay am nañ fi ba Allemagne am nañ ba Bénin am na ci ay Françoise am na ay Américain am na ay Sapon ñepp tay ñëw na fi ngir Yalla ak seni comme média insha Allah ku ci nek ci ñom bi nga waxé li nga sentir suñ ko média défal la ko ci sa compte ñepp dañu yému tay ci bëcëk fi ndax numa mel diglu leena tax tuddu secret yi nga xamni bi seen jamono jaxaso la ilaha illallah malikul haqqul mubin ak subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim yo xamni defal nañ ko bu yagg ba ci amana rasoul biñ mu waxtane fan yé passé bima unzi la waaw dafa na ci 3ème émission yi passé la passé bi mu démé ba tollu digënté mom ngeesali mom sax lay wax bi mu ko jëfëndiko liko yalla won ba ay batam muuré ko mako taxa ñew tay ñom soxna khadija légui lañ fi bayiko ñom soxna cioro bayiko fi légui yalla yalla defal ñu tawfiq amin ya rabbi ma nga benn ki fi bayiko Touba mi ngi ni dem yalla ko yalla yok wër bu tam amin ya rabbi njabotam gep ñun lañu top ndaysan bi mu ñëwé sax ak ci bagage sam dama yému ndaysan soxna ci do ci ko siar di siar doom di siar wa ka seen bu baax yépp insha Allah dañu ñaanal taw fexu sutra amin ya rabbi ñi nekk ci salle bi fooy mëna bayiko ñu nuyu la waka baba waaw waka baba alima ñu fi tok ak ci defay bari yu xal ñoo fokk nekk ci barab bi waye dañuy def makkatul mukarram siar sunu sang sunu yonent sallallahu alaihi wasallam khatamun nabiyyin wa imamul mursalin wax ja jeex julli ca jakam ja tadaw ca kaaba ga tawaf ko maqama ibrahim samsam safa ak marwata muna ak arafa musdalifa jamra Allah. Yeuf yi egg nak wallahi yalla ko yalla def kuko defagul ka def ko amin ya rabbi ko def wala yalla la jik amin ya rabbi kuko def tabu ko def yalla ko yalla yombal amin ya rabbi lu dem ba america siar soxna maria ñom seigne tam mu wut mbaram dekk rek ñaanal tawfiq ak sutura tak liko wër yépp nak america bayyi wuñu kenn ndax suñu soppé lañu waye ñen teel ñu ñoo ñom soxna mbossé ñuy won sax fi gambi soxna khadiga ñu na ko dégg barki dem gis na akelam soxna marek touré ga ñu na ko dégg mo tamit barki dem gis na akelam abdossis dafa la wonala yalla yalla dafa len tawfiq sutu amin ya rabbi dem ba sis ay daba ñom ba nga len di dégg moy ñu len laté fi ba ci ay fatou néna question yi nan def boba man ko soxna ci mo yewugul won da won nelaw ñu bayyi mu yew yalla dafa len jam ak tawfiq amin ya rabbi ñu soxna ci ñew ba france ñew bi yépp ñu nuyu len surtout sénégalais sénégalais dafa nek yépp ñu top bayyi wuñ kenn den jox la xol bu sét den ñaanal yalla amin ya rabbi ku nek dina tax genn fi sa rew dem rewu jambar yalla na la yom amin ya rabbi bu ñew bi jéxé ñu war ko étaler espagne
Canada ak yéro yéw yi len wër ba ba ngay dem Brésil ba Autriche c'est ça ba Suède ci sédu ba ñepp ñu ñaanal ñu taw fex suutu amin ndaysan barki dem Abdoulaye Kay Niger suñu ben bokk bu nek fa ci Niger ku baax yalla ko yalla ubbi amin ya rabbe te yalla defal ko taw fex bi jay rasul sallallahu alayhi wasallam ken mënu len fay ñom ñepp amin dem ba Argentine ak Brésil siar mbokk yu baxé fa nek waseenu barke dem rek ndaysan mi ngoy yoni ni xana leg amatu ko waxatchum wallahi waseenu bay kon legi waseenu té le président kon ya yor yefi kon bokk mu bokk ndaysan ko fal mu fal ñu siar len ñom ñep té ñaara len tawfiq ak sutura amin ya rabbi sona ay setu def afrique liko wër bayyi wuñ ben dekk ak ben rew di ñaan nak moment bi parce que c'est le moment yalla defal ñu jamm ñu traverser yi jamm ak salam amin Sénégal am jamm nit ñi xey liggéey seen liggéey wallahi yalla mi nga xamni mo am man mang koy ñaan ça buñ juut ñaaj am bu wor am bu kep na pass am lepp yalla yalla mi contrôler té lu ko neex nak moy am khuli allahumma malikal mulk waay tu til mulk man ta sha borom bi mang koy ñaan man mi nga xamni moy joxe ciir ak ngoo ku ko neex la koy jox danaka jarul ñaan parce que programme parena ndaysan waaw ñun ñofi nek rek di mebe laqto ko yertno ko def yef mais yalla parena ndaysan te bu pare kim bëgg mu tok moy tok wallahi borom bi ci ciiram bobu ma ngi koy ñaan dim ko bëggale bofu yalla ko def wor baña am te gis nga yalla soxnaay sa su organiser affaire bi bu neppé ñepp d'accord deug la suñu ñu xulo ba ñu xex rek ñu duggal seen dox deug la han deug la parce que teural nako wax ni defé len ko ni ma tek fi kima bëgg ngeen jappalé ko digg bi rek di wax deug la man kay manan duma doko defé ni doko defé ni bokku tak na yalla waxal c'est ça waaw buñ ko defé jamu ne am ben defana nasaran bu wax egal defana abdou sama waxon ni la paix ce n'est pas man da wax ni xuma ce n'est pas un mot la loxo proverbe la waaw la paix ce n'est pas un mot mais c'est un geste la paix c'est un mode de vie deug la proverbe la nena jam du mo bu ñu tuddu mode de vie la ben système la ñu nit ñi dundé moy indi jam medu yalla ñu yalla defal jam taxu am jam lenet jëf jam moy tax am jam deug la waye ñun li buñu waxé Sénégal dekk jam la masla li té buñ né nañ dekk jam la buñ noppé duñ def jam lenet masla ci lu deug day yaq nessa hein mode de vie man système la ni dundé moy indi jamm moy li nga mom ma jox nako dem mom nga jox nako sun ñane jamm hein waye assalamu alaykum jo xani bo nopi tek ma pak dama koy ñaanale jaru ko won de du ko jar kon lo rek mo fi nek kon nak ñu fexé ba rew mi am jamm mu ñu dogalu yalla bi amin ya rabbe yi ci souf ak yi ci kaw jëru ko comme rew mi 14 millions la wala lu top lepp ci ñom fassu nañ yene ku ci am carte waté wax nañ bayyi rek carte yi atté nu suñu carte yi irni atté ab dossis xulo do am dédé no sus bu ñu yalla yombalé lé classe assis gi nga xamni ci mbañ gaté lañu tok ci buntu ba bala ngona jot ñu ni barap sangam nangam fi am barap sangam nangam fi am barap sangam nangam ñepp xamandoko dé konté bu féké continu basé nañ ci lolu jamm bu ñu tégué lolu nak atté ko nenen day yaxu yaxu assis bu né gagné na ko bi ni carte ci sasé sasé tam dëgg ñu dem ba fé man bi nga ñoon gëni ñun ma la gagné jooni lolu moy di problème bi waaw kon nañ fexé ba tek ko ci yoon rek jamm ni ñu yalla yalla defal xol yi té yaatal ko ñu dëgg amin ya rabbi wa bu ko xerbe am niñu bëgg wa jamm dal du duñuy tuddu jamm lu ñuy jëf la lool la wajjo waxo barakallah kon nak monsieur allah soxna aïcha ene de monsieur wa te di la ñaanal jamm ak tawfiq amin ya rabbi yow bu mëne yow jamm do ndax la ma ñëw fi nek fek nga quoi sa ba tok sa manala kay kena mo fi ñëw na fi bien te ma xaar li 3 heures de temps vas-y deng señ bi xam nga ngi créer problème ken duñu atté dé tay sama couleur bi nga sol foko tek mi non xana sama couleur nga sol dé yow kañ nga sol ci 14 heures man midi la sol kon yow da nga wara dindi ji li nga xam nga lool lu batay ci provocation la bok c'est la la fekk dé
Il faut que tu te fasses. Madame qui Hassane Lo fofa ci Genève sen bi neena sen bi dafa am pédagogie Abdou Aziz Boune lay laaj del tontu lool la wax donc fekk ci ne ko ci wax ji ñu ngi koy jaajeufal bu baaxa baax Papis Lo fofa ci bene mom tamit ndaysan mi ngi jaajeufal bu baax liggey bi benen wala waaw bokkum yaangi ni tok bokkum la ndaysan Abdoulaye Sall mi ngi fofa ci Guinée Bissau Cheikhou Wade mi ngi fofa ci Mauritanie ñu ngi koy jaajeufal bu baaxa baaxa baax Tidiane Saw mo nga fofa ci Maroc momit neena mi ngi rafetlu bu baax émission bi ndax neena question bu mu bëgg poser day melni poser nañ ko ko donc mu nekk lu am solo ma sha Allah Fatou Fall fofa ci Saint Louis ñu ngi leen Niger ak ñi fa nekk fa melni am nañ fa ay sopp yi fa nekk ñam ñu leen légui rek am nañ fi joggé dem fofu fi ak Saint Louis Kok Ndaysane Louga Adia Fay fofa ci Russie ñu ngi koy jaajeufal bu baax baax di leen ñaan nañ ñam jamm Mami Ndiaye mi nga fofa ci Gambie suñu mbokk Gambien yi ñu ngi leen jaajeufal bu baax baax wa amuñu morom Mami Ndiaye mom tamit mi nga fofa ci Gambie ñu ngi koy jaajeufal bu baax baax Aïda Thiam mom ñu ngi koy jaajeufal bu baax baax fi ci Thiès neena batay rek ñu ngi am ay fans ci dëkk bi ma sha Allah ndey jabaté fofu ci Paris ñu koy jaajeufal bu baaxa baax ñom ñi ngi rafetlu émission bi neena le lepp mënu ko indi dañuy indi touti rek parce que message des internautes day bare bare go xamni toujours dañuy jël touti rek andi ko ku ñu dégg ak ñu déggul baa bi fofu ci Japon baa bi wad waaw ñu ngi koy jaajeufal ak ñepp ñu fa nek dañ na la dégg Aïcha Rasoul fofu ci Japon ñu ngi leen di jaajeufal neena buñ topé nuyo bi rek duñ dem ñun nuyo te déggu ñu leen mo upp sax ñi ni envoyer message des internautes voilà son Seigne Fallou Signane quoi qu'il en est son mam Diara son Absa son Ndey Diop ciar ñep machallah ko ma jaay ñom Louga machallah dañu ñew nañ Touba fekk ma xox di bégal lool liggéey bi né na na direct tek leen ci garage bañ gis la nga del Ndeysan de passage ñu ngi jaajeufal wa ki boy dem Touba ak jimbali ma non non dëgg soxna yi nekk fi way bambay wallahi ñoo amuñu morom ñu ngi leen di jaajeufal amuñu morom waaw ñu soxna aw seen job waaw amuñu morom wallahi mom amna ku may wo barke dem rek da soxna aminatu lo xuma non la tuddu xuma ñu ngi leen di jaajeufal fami joxane fami dem bambay fami joxane yep waaw ñu ngi leen di jaajeufal bu baaxa baax soxna sadio amul morom ak borom kërëm bu baaxa baax wallahi yalla wër bu baaxa baax na tané amul morom na wër donc li ni ne rek temps bi parfois daf ñuy ñett lool rek la may du leneen ndeysane señ bi xamna dañuy dal di daw dem régi ñew ci première question bi ay bismillah dañu ñu dem régi ñewat Allah